bismillah ñu yeggale sous l'orage ñu ngi ci page 22 ci page 21 bi dafa mujjee woon wax ne mais le père Benfa n'aimait pas voir sa fille en compagnie de garçons qui fréquentaient l'école mu ne waaye Baye Benfa bëggutoon a gis doomam bu jigéen boobu muy ànd ak ay xale yu góor yoo xam ne dañuy fréquenter école. aywa ci page 22 bi yaa ngi ànd ak sa mbokk Ndiaga Diom yàlla na yàlla barkeel sunu xam-xam mu ne sa colère éclata à ce propos lorsque Samou, le fils de Koumba, osa demander la main de sa fille. nee na sa colère éclata nee na meram bi infijaar na maanaam tasaaroo na meram bi éclaté na intishaar na à ce propos ci nii la meram bi tasaarooyee lorsque Samou jamono bi nga xam ne Samou le fils de Koumba di doomi Koumba osa demander maanaam saña sàkku la main de sa fille muy doomi loxob doomam doom ji jigéen jooju di Kani bis bi nga xam ne daal Samou doon na sàkku pour doon borom këru Kani bis boobu la meru père Benfa tasaaroo bis boobu la meram feeñ maanaam mer na dëgg daal ci Samou ndax Samou loolu mu doon bañ looloo am ci Samou day fréquenter école te paa bi bëggutoon gis doomam di fréquenter ku nekk école mu tontu xale bi ne ko que je ne vous vois plus ensemble bu ma leen mës a gis ngeen ànd waaw bu ma leen mës a gis ngeen ànd foofu verbe voir lañ conjugué au subjonctif waaw que je ne vous vois plus ensemble gis nga yii dàq muy ne jamais ne pas ne plus bu dee ne pas moom day dàq nii rek comme ma ne je ne fume pas man du ma tux mais bu ma ne je ne fume plus da nga ciy déggee ne kon daan naa tux mooy du ma tuxati loolu lay tekki je ne fume plus je ne fume jamais mooy du ma mës a tux kon bu ne que je ne vous vois plus ensemble bu ma leen gisati kon daan nañ ànd kon liñ ciy déggee mooy Samou daan na ànd ak Kani avait ordonné le père de Kani lii la digle woon bàyyi Kani nii la digle woon bàyyi Kani mooy père Benfa mu ne ko tu auras le mari que je voudrais yow da nga ami borom kër bi mooy bëggi du yow laa sant ngay dem bëggi waaye maa lay bëggale ji kon da nga am borom kër yi bi ma lay bëggale tu auras verbe avoir lañ conjugué foofu futur simple voudrais verbe vouloir muy tolloog arada di bëgg verbe vouloir lañ conjugué foofu futur simple waaw kon da nga xalsate ami borom kër bi may bëgg ji ñaari verbe yooyu yëpp futur simple lañ leen conjugué. Kani n'était pas exactement de l'avis de son père mu ne Kani nekkutoon di ànd ak papam nekkutoon di bokk gis-gis ak papam waaw comme tey ji yow boo waxee dara man ànduma ci dama naan non je ne suis pas exactement de l'avis de ton avis je ne suis pas exactement de votre avis bokkuñu gis-gis man nekkuma ci sa gis-gis bi daal aywa kon Kani nekkutoon di bokk ak baayam gis-gis et en cela ci noonu elle paraissait donner raison à Fadiga le muezzin kon day nuru ne moom Kani moom day nuru ne jox na dëgg Fadiga mi nodd Fadiga nan la ko Kani joxee dëgg lequel disait ndax moom Fadiga moom da daan wax ne à qui voulait l'entendre dana wax noonu ku bëgg a dégg que l'école était l'ennemi de la famille ku bëgg a dégg ne école noonu famille bi la loolu la daan noddkat bi daan wax ku bëgg a dégg ne école bi noonu la ci famille bi le muezzin ajouté que les filles qui fréquentent ce milieu cherchent à tout résoudre par elles-mêmes noddkat bi da ci daan dolli ne bépp jigéen bu buy nekk ca milieu boobu muy école day gëstu di régler boppam day gëstu di fexe nu mu saafara ay mbiru boppam du ci boole ay waajuram
du ci boole kenn. Et que certaines vont jusqu'à vouloir se choisir leur mari mu ne ñeneen ñi sax dañuy dem ba jusqu'à mooy xattaa dañuy dem ba bëgg tànnal seen bopp borom kër parce que lii la daan noddkat bi daan wax. kon noddkat bi daa mel ni muy muezzin mooy muazzin kon daa mel ni kii jox na ko dëgg kani mi ñàkk bañ a ànd ak papam ci gis-gis jox na dëgg noddkat bi da daan wax naan xale yi jigéen ñi dem école man dégg bu ko bëgg a dégg daal xamal ne école noonu famille bi la da ci daan dolli sax ne jigéen bu ne foofu bu dem ci école ya day dem ba mbiru boppam moom boppam rek la du ci boole ay waajuram loolu da koy dem ba yóbbee ko sax ba mooy tànnal boppam borom kër moom mu daal ci teg ne moom noddkat bi ma fille à moi sama doom bu jigéen man ne verra jamais les portes de ce lieu du mës a gis buntu barab boobu du ko mës a gis nga verbe voir la conjugué fii au futur simple je verrai tu verras il verra mu ne ma fille à moi sama doom bu jigéen ne verra jamais du mës a gis les portes de ce lieu buntu barab boobu buntu école la bëgg a wax foofu. Concluant le muezzin lii la daan muezzin bi daan tëjee kàddoom en crachant sa cola daal di tifli guróom bi mu sex mu yàbbi ko et en se tapant sur les cuisses su ko defee mu dóor poojam yi waaw moom loolu naan wax daan man sama doom du mos a dem école du mos a jege bunte école sax waaw su ko defee daal di tifli guro gi yàbbi guro gi daal di dóor ay tànkam ay poojam alors que le père Benfa regardant sa fille fekk ne Baye Benfa moom doon na xool doom bu jigéen bi pensait à Famagan le marchand doon ci xalaat Famagan di commerçant bi di taajir bi. Kani au fond d'elle-même se sentait liée à Samou fekk ne Kani moom ci boppam moom ma nga yëg ak jaxasoo ak Samou moom ma nga yëg ne relation bi mu war a am daal Samou la ko war a seqal lié pour la vie war a ànd ak moom diiru dundam oui pour la vie waaw dundam gépp ce mot kàddu googu il se l'était maintes et maintes fois dit depuis qu'ils étaient vus mu ne kàddu googu ñoom dañ ko daan waxante di ko waxante ma nga ba koroog bañ tàmbali gisante lañ tàmbali di wax kàddu googu Kani ak Samou naan ko yow bu doon tàqalikoo de man ak yow ba gas ba pik ak peel rek di waxante loolu ñoom ñaar kàddu yooyu dëggal nañ ko ci seen bopp. léegi papa ji nag mi ngi koy gisal commerçant bi fekk Kani moom joxe na fee kàddoom mes mu ne Kani ak Samou daal ña nga daje woon c'était rencontré ña nga daje woon verbe se rencontrer nga xam ne verbe tafaala la dañuy defante Kani et Samou s'étaient rencontrés au cours d'une kermesse Kani ak Samou ña nga daje woon ci ab fête kermesse mooy xeetu fête yooyu ñuy def école nga xam ne dañuy def ay xeeti jeu yooyu noonu mooy kermesse nga xam ne ku gañee yow la ñuy gën a neexal ak yooyu xeetu fo lay doon fo bi nag ku ci gañee ñu neexal la mu ne Kani ak Samou ñi ngi daje woon ci kermesse organisée au bord du fleuve ñu taxawaloon ko ci wetu dex ga leur regard s'était croisé seeni bët daje woon une benn yoon deux ñaari yoon trois fois ñetti yoon Samou le lendemain ci ëllëg sa avait écrit mu daal di bind il avait parlé d'amour daal di waxi mbëggeel d'étoiles biddiw de flèches de feu de feu de flèches et de flèches de feu daal di commencé wax kii xët ak lakk di waxi mbëggeel daal loolu xam naa page 23 bi lañ koy yeggalee incha allah yàlla barkeel sunu xam-xam.